صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu mbokk internet téléspectateur Ifada TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar si dëkk bu tedd bii di Touba Mbacké dëkku Cheikh Ahmadou Bamba dëkku Khadimul Moustapha Khadim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñëw tey jii nii beneen yoon fii si Touba Mbacké fas yéene seet si ñi nga xamante ni ñoo di Baye Fall Yaay Fall yi nga xamante ni ñi ngi yeewoo fii si Touba dëkk bu sell bi dara waralu ko lu dul xitmaal ki nga xamante ni moo di Khadimul Moustapha mi nga xamante ni di bésu sant yàlla bi nga xamante ni yàlla moo ko jagleel ngir mission bi nga xamante ni moom la am ngir diine islam rawatina yoonu murid du ñu def lu dul tàllal suñu micro dem seeti ji yile Baye Fall ak yile Yaay Fall nga xamante ni dara ñoru leen lu dul xitmaal ku tedd ki salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة aleykum salaam sëñ bi nuyu di la ziar ñu ngi delloo ziar bu ginnaaw ba ñu santee yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant ku tedd gi Seexul Xaddim ngir liñ fi dajalo tey jii lépp ngir moom la lépp luy si jublu nag liggéeyal ko parce que bés bi moom ku nekk xam na nu mu tolloon si moom ak dayo bu mu si amoon kon tey buñ teewoo fii rek liggéeyal ko moo ñu tax a jóg te lépp luy si war moom dinañ ko def soxna yi si di nga si jàppale bu baax a baax te bis bi moom lépp lu si waaye def rek sa bopp nga ko defal ku si ñàkk rek yaay jariñu te lu nekk suñu xol yëpp mënuñu koo wax loolu la wasalaam dafa fekk ne sëñ bi fi mu ñu toll lañ mun expliquer affaire bi daal kenn mënu koo expliquer si xol lay nekk soo ko gëmee rek boo nekkee si xidma bi di dem doo xam sax lu lay tax di dem es bi dañoo kontaan ba nga xam ne yëgatuñ dara es bi suñu xol yi moo tooy mënuñoo wax xol yi fees na mënu leen a wax peut-être seen mbëggeel si sëñ bi moo demee noonu moo xaw a jéggi daye tey jii nii ñu gis yéen a ngi nii di préparer añ yi tey jii nii naka ngeen di préparer añ yi. añ yi dañoo es bi dañ koo partagé par groupe ñii ñu ngi si añ bi ñun reer yi la ñuy tay ni si cere bi léegi soxna yee ñoo yor wàllu añ bi moo tax ñun léegi si cere bi rek lañ mën a wax moo tax parce que ku nekk ak wàllu buñ la féetaloo ñun si cere ji lañ nekk di tay comme ni nga ko waxee yaa ngi si cere ji mu nekk cere ju am solo ji nga xamante ni ab murid bu ko lekk rek day daal di kontaan nañ ko sant léegi yàlla li ko dalee si ganaar ba si gëlëm tey jii nii yéen ban taxawaay ngeen am si boobu ñun nag si wàllu bépp lañ bëgg a taxawee parce que dañoo bëgg sëñ bi moom lu mu si wàllu xar li si wàllu gileem ba si wàllu nag yooyu yëpp lañ dajal santale ko ba sëm bu tedd bii jóge bi moom mooy lan Sëñ Tuubaa lépp lu mu munti am da kaa yaatal bi moom mooy lan da doon jaamu yàlla waaw da doon jaamu yàlla dara ñoru ko woon yàlla moo ko yoroon ak yonent bi kase waaw lii nii yëpp moom la Sëñ Tuubaa daa sonnoon ndax suñu jëmm yi ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu am rek moom njëriñ bi gisu ko ñun ñoo gis njëriñ bi lii nii ñun ñoo gis njëriñ bi waaw kon Sëñ Tuubaa moom kenn xamul lu mu doon daal waaw ñun taalibe yi ñoo war a gën a takkaal laxasaay bi lépp lu ñuy def màggal nañ ko xeeb waaw at bii di ñëwaat ñu gën ko waajaat ñu gën kaa waajaat da Sëñ Tuubaa mënuñu koo defaral dara suñ ko doon jox ay milliards mënuñu koo defal dara waaw kon ñun nag tout tànk yi ñun nga xamante ne sëriñ bi daf ñoo dimbali bañ bëgg kaa liggéeyal ñun ñoo war a gën a takkaat seen laxasaay ñu booloo doon benn waaw ñu dooloo doon benn ndax Sëñ Tuubaa naa la xamal leen de ku koy liggéeyal doo ko rëccure kon nañ leen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ñun moom dañoo amaan mbégte bi moom mooy lan bañ demee ba doon tuut tànk du liggéeyal borom Touba waaw dañuy santaat yàlla bu baax a baax waaw ndax jóori ñun moom suñ fiy wax duñ fiy jógee ndax dañoo amaan mbégte man leen rek laay waxaat du soññaat sama mbokku taalibe yi nañ gënaat amaat pas-pas si liggéey bi lépp lu ñu def si at bi si màggal bi nañ ko fàttee ñu waajalaat déwén waaw du waxaat li tàmbalee wàlla rek waaw la
salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bu tedd ba sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi santal bu baax Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba al mujahidul akbar di ñaan bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa mboolem murid yëpp rek sunu borom doolu ko fa yàggal loolu te mu ànd ak wér di nuyu bu baax Sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Anta Mbàkke di ko ñaanal sunu borom doolu ko fa yàggal loolu te mu ànd ak wér di nuyu bu baax sunu wajur wi ci biir kër gi di Sëriñ Cheikh Lo di ko ñaanal baax sunu borom mu yàgg loolu te ànd ak wér di siyaare mboolem mbokki teer bi yëpp rek di nuyu ñëpp di leen siyaare ok Cheikh bi ginnaaw bañ leen dalalee ñi am mbégte bu baax a baax ci sa laaj bi nga xam ne moom nga laaj muy laaj bu am solo nga laaj ne lan moo waral màggal waaw lan moo ci saanu màggal màggal nag lenn rek moo ko waral muy sëriñ bi yàlla bi mu dogalee biñ ko tuumaalee tuuma yu rëy yooyu ñu ko tuumaal ba wax ko na ko day bëgg a woote ab xare ngir jàkkaarloog tubaab bi te loolu lépp muy ay tuuma ba tubaab bi jëlee ko fii Sénégal yóbbu ko te Gabon ak fépp ci réew mi ngir sànk ko xam ne dem googu nga xam ne moom la demoon ci tukkeem boobu xam ne tey jii moo waral lépp moo waral ñëpp am jàmm moo waral màggal gi sëriñ bi nag xëy na murid yi ñoo ko tuddee màggal waaye moom daa waxoon ne képp koo xam ne sama mbégte maanaam sa mbégte la sama ndam sa ndam la sama lépp sa lépp la bu bis bi dellusee na ngeen ñëw fu waaye mën a nekk rek na ngeen ma ci sant la yàlla bis bii nga xam ne moom lañ jub ñu di ko tuddee bisu màggal bisu sant yàlla la boo xam ne sëriñ bi moo wax ne ci laa génnoon sama kër ngir liggéeyali yonent bi ngir liggéeyali yàlla jaar la ko ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar xam ne ci bis boobu ci la génnoon këram nga xam ne moom rek a demoon génnoon ngir liggéeyali yàlla jaar la ko ci yonent bi xam ne demam googu moo waral tey jii ñëpp am jàmm demam googu tey moo waral lépp muri defaru ginnaaw nag bis bi mu nekkee ci nattu bi sëriñ bi saa bu nu xëyee yàlla bu ko tegoon benn natt daf koy dolli beneen mu ñaar natt waaw bi yàlla dogalee ñu dem ba natt yi jeex takk ni ko suñu borom doon tegee natt yi noonu la koy tegalee xéewal yi su yàlla sàkk boo joxee benn xéewal tey boo subaa mu jox beneen ginnaaw nag comme ni ko ñëpp di waxee sëriñ bi moom kenn dafa xamul lu mu doon waaw kenn yàlla mi ko bind rek moo ko xam waaw yàlla mi ko bind képp moom moo xam kan mooy sëriñ Tuubaa ndax koo xam ne yow bi ngay dem nga xam ne dem googu nga xam ne dem gu doy war la nga xam ne nee na samay kër tasaaroo nañ samay kër wéet na samay daara tas nañ te leen donc moo ko waral ngir liggéey gi may liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam kon demam gi daal moo waral lépp tey jii kon dem sëñ Tuubaa ci géej gi yoonu géej gi ngir tubaab bi jubluñ ci lenn lu ngir dem sànq ko te moom mu xamoon ne dem gi muy dem lépp murid cee defaroo moo waral tey jii bis bi saa bu ñëwee rek day wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la rek na ma ngi sant la yàlla kon bis bi loolu rek moo ko waral te suñu borom wax na ci alxuraan ne la in sakkatum la azidannakum képp ku sant rek des na la dolli
kon bis bi bis la boo xam ne bis bu mat a fonk la waaw bis bu mat a fonk la boo xam ne lim làmboo ci ay xeeti xéewal kenn xamul toll ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne fépp fu waaye mën a nekk ci àddina bu bis bi ñëwee nanga ma ci sant la yàlla kon bis bi dafa am ñaari ndigal leen ndigal li mooy bi Sëriñ Moussa Mbacke ñëwee ba dem Sëriñ Fallu Mbacke ñëw Sëriñ Fallu Mbacke moo ko woote Touba te képp ku toogaab Sëriñ Touba bi rek yaay Sëriñ Touba kon ñaari ndigal la waaye benn ndigal la waaye daa waxoon ne képp fu waaye mën a nekk fu mu la mën a fekk rek foo mën a nekk na ma ngi sant la yàlla kon bis la boo xam ne daal bisu yokkute la ci saayir ak ci bàttin waaw tubaarkàlla loolu yi tamit laaj bu am solo la sëriñ bi daa wax ne bis bi saa bu dellusee li ko dalee ci ginaar ba ci giléem bu kenn xeeb waaye bu kenn yéem mu mel ne loolu yi day loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa yi comme ni mu ko diglee da nga yokk seer ak ci bàttin waaw ndax ku ne xam na ne loolu bàttin la ci bis bi waaw ndax ku ne xam na ne yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala amul lu gën a rëyal nit ñi doomu aadama yi ndax yàlla dafa fonk doomu aadama yàlla dafa teral doomu aadama ndax wala xadd karam naa bani aadama yàlla dafa teral doomu aadama te ëllëg yow ma xiyaam yàlla dana fekk ab jàmm mu ne ko yow de bis romb nga ma toog ma xiif lool sonn lool nga romb ma dem bu ko defee kooku dana jaaxle ndax ne ko yàlla yow ni nga toll nii ma la gisee ni nga toll nii yow ak li nga yilif ci àddina ana nan ngay yittewoo ku la dimbali mu ne ko romb nga sama jàmm sàngam ci bërëb boobu nam sonne woon boo fa demoon ngi dimbali ko rek bu àggee rek moo fekk kon yàlla dafa bëgg jàmm ñi kon sëriñ bi wax ne li ko dale ci ginaar ba ci giléem nañ ci sant la yàlla moo tax fii nga xam ne mooy Touba Loyenne lépp loo xam ne sëriñ Touba tudd na ko ci bis bi fas yéene nañ koo def ci bis bi ngir sant la ko ci yàlla bu soobee yàlla ni mu ko waxee li ko dale ci ginaar ba ci giléem fas yéene nañ ko fee maanaam lottal ngir sant la sëriñ bi boromam waaw te it képp koo xam ne rek jëfe nga ko comme ni ko Sëriñ Tuubaa diglee at mu jot da nga la nga gisoon daaw da nga gis lu ko faw ci ay xeeti xéewal ci lépp nag waaw maanaam ndaw ñi moom sëriñ bi daf ñoo jàngal lépp Sëriñ Tuubaa dafa jàngale lépp bayu dara te ndaw mooy àddina ndaw mooy lépp kon ndaw ñi li jiitu ci ndaw ndax doomu aadama bu yàlla bu bindee doomu aadama dafa koy boole xel dafa am lu koy dundal xel xam-xam moo koy dundal moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci téeram bu tedd bi ne yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajjitandi bu majalisa sixaawa maanaam lam ca jàngale bokk na ci na ngeen fexee am xam-xam waaye na ngeen fexee jub kon ndaw li jiitu mooy boo juddoo nañ la jàngal waaw yar la maanaam fexee def ci yow ay teggin ndaw it li ci ëpp solo ginnaaw yàlla saa bu waxee ci alxuraan ne na ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale kenn lam cay teg mooy na ngeen fonk sa ñaari wajur kon ndaw ñi gis fi yëpp nga xam ne yàlla dogal na ñu ànd ak ñun li ñu di digal weesuwut fonk seenum njàng ñi toll ci liggéey fonk seenum liggéey fonk seeni wajur fexe am ay teggin sax ci jaamu yàlla bañ ko boole dara di dundee lu lew ndax nit ki dana bëgg a jaamu yàlla te du ko mën la ko waral mooy la muy dundee moo lewul waaye nit ki saa bu góorgóorloo ci jaamu yàlla gu wér di liggéey di dundee aw ñaqam faaw war a mënta ñàkk mu jub mënta ñàkk mu jub kon nag ndaw ñi liñ leen digal lu rek la jub rek jub mooy lépp wax naa ko léegi tu tànk yi nee naa leen nit ki boo xasee ba jub am nga lépp boo xasee ba jub am nga lépp waaye boo dëngee ñàkk nga lépp képp koo gis mu dëng rek xamal ne ku gàtt wërsëg la waaye képp koo gis mu jub rek xamal ne ku am wërsëg la kon jub ak i teggin ndax nit ki boo jàngoon mboolem xeeti téere yi ci àdduna te amoo ay teggin Sëriñ Tuubaa nee na yaa ngi mel ne mbaam mu saf ay téere
waaw nee na yaa ngi mel ne mbaam mu saf ay téere kon nag addina li ci ëpp solo mooy ndaw ñu fexe am ay teggin boo gisee ku la mag nga jox ko cër booy wax ak ku la mag nga wàcc sa kàddu boo nekkee say waajur loo am jox leen ndax waajur banque la loo am jox leen boo ko defee de doo sonne addina doo sonne àllaaxira ndax yeneen bi waxoon na ne maanaam aljanatu taxta aqdaam ummahaati àjjana mi ngi ci suufu ndëgg ñaari waajur kon nag yooyu mat a bàyyi xel la kon nag ndaw ñi nanu góorgóorlu ci xam ne jikko ju rafet mooy lépp ñu tënku ci jikko ju rafet rek waaw sëñ Muntaxa moom ni ko maanaam day sëñ Tuubaa rek waaw sëñ Tuubaa bépp jikko bu ñu la wax ci sëñ bi rek boo xoolee sëñ Muntaxa da nga ko gis li ci ëpp solo mooy niñ ko mën a tënkee rek mooy sëñ Muntaxa mooy njariñ loo xam ne ànd ak lor waaw sëñ Muntaxa mooy koo xam ne toog na ci jal bi waaye dara ëmb ko waaw ndax képp koo xam ne murit nga mbaa ngay tiijaan mbaa ngay laayal mbaa ngay ngeseen ku mu mën a doon rek sëriñ bi mi ngi lay jëriñ te du la lor ci benn yoon waaw boo amee lu neex moo fa jiitu boo amee naqari moo fa jiitu waaw te it képp ku diglu ay kàddoom di ko jëfandikoo doo sonne àddina doo sonne àllaaxira ndax jamono bu nekk ni ma ko waxee barki démb rek sëriñ Muntaxa mooy koo xam ne ñëpp mbindeef yëpp aw yiw la leen ëmbal waaw kon maanaam ni ma ko fa di waxee maanaam am na loo xam ne day farata ci murid yi mooy saa bu murid bu nekk war nga saa boo jullee ndax jullit murid maanaam ab murid ab jullit amul lu ñaan war nga saa boo jullee nga jàng ay fatiha ñaan sëriñ Muntaxa suñu borom yokk ak wéram bu baax a baax a baax a baax a baax yokk aw fanam bu baax a baax a baax a baax ndax ku ne xam ne sëriñ Muntaxa yi maanaam li doon nelaw ci murid yi da koo yee te mooy pas-pas ak pëstéef waaw ku ne gis na ne sëriñ Muntaxa ni mu toppe woon ay magam ak i baayam waaw kon lii mu am tey ji lépp da koo liggéey kon nag liñ gis ci moom mooy jikko ji rafet te mooy jikko Sëriñ Tuubaa rek te mooy di jëriñ ñëpp te bañ a lor kenn koo xam ne day toog ba yàgg daan ne tey jii képp kuy joxe bu fi ñëw damaa bëgg woy néew doole yi rek la tey jii la bëgg a jàkkaarloo ngir lépp luñ laaj ma jox leen ko waaw koo xam ne fàttiwul kenn waaw ñu ci bare da lay fàttali xilaaf ak xomar waaw la lay fàttali xam ne daal ku bàyyi xel lu bari la te it bi mu toogee it li Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa mujjee joxe te mooy jàngukaay bu mag bi mu toogee rek moom la song waaw kon nag nañ ko ñaanal maanaam université bi nga xam ne moom la songu ngir bëgg cee liggéey Sëriñ Tuubaa nañ ko ñaanal mu ubbi ko jàmm te ni mu ko bëggee lépp mu demee noonu ndax Sëriñ Tuubaa li mu bëgg rek mooy taalibe yëpp dañu ak réer rek waaw ndax yaa ayoo subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluma ala xamal Sëriñ Tuubaa nee na yow waxambaane boo ragalee gàcce gi àdduna na nga jiital xamlu balaa nga def dara kon nag Sëriñ Muntaxa noo ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér te yàlla bàyyi ko am xelam bàyyi ko léppam rek waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax waaw tubaarkàlla xanaa sant rek ni ma ko waxee woon démb rek waaw Ifada TV moom day sunu mbir di mbirum Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa bu àggee ca xasida ak Mawaahibu Naafi' day wax ne yaasal iraada yow yàlla yow mi nga xam ne yaay borom nammeel gi yow mi nga xam ne yow loo bëgg mu am yaasal iraada yaasal ifaada yow yàlla yow mi nga xam ne loo bëgg mu am yaay borom nammeel gi yow yàlla yow mi nga xam ne yaay borom njariñ li xalli saxaara li biti naa yi na nga saxal samay xéewal te bu mu dog ba ilaa yawmi diini kon site bi di Ifada TV ñoo ngi ñaan Serigne Touba def ko mu yaatu lool ba àgg ci àdduna sépp ba doon ay télé yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxawu ba ci seen jëwriñ ji di sëy nii ak yéen ñi koy taxawu ñëpp suñu borom maanaam dafa leen ay xéewal dafa leen tawfeex dafa leen ndimbal sayr ak batin ba lépp lu ngeen bëgg ngeen am ko ci waaw ñi ngi jégalu ñëpp di siyaare nag mboolem mbokk télé bi yëpp
mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne yéen leen fekk ci kër gi mbokk taalibe yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ko jaarale ci jëwriñ gi Cheikh Moussa bu ñu ko tuddee tudd nañ ñëpp ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm liggéey bi lépp tawfeex na. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi Ifada TV ñu ngi leen nuyu di leen ziaraat beneen yoon bekkeel di leen ndokkeel si bés bu tedd bi ñu dëtmal muy 18 safar ku ko wax sa xel dem si ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha ki nga xamante ni moom moo nekk ambassadeuru Seydina Mouhamed. tey jii nii duñ def lu dul di leen gërëm yéen ñu doon teewlu seen nemmeeku bi ñu doon am fii nii si kër Baye Cheikh Mbacké nekk ku ñu ràññee si yoonu Mouride ba ñëwee fii këram seet si nañ ko seet si njabootam seet si mboolem taalibe yi nga xamante ni moom moo leen tàggat wommat leen si yoonu Cheikh Ahmadou Bamba muy yoonu Mouridiya ba ñu ñëwee képp ku si nekk si ndaw yi amal nga ab li nga xamante ni moo di cofeel mbëgte ñeexal ko kii di sëriñ bu tedd bi di wax jikko yi nga xamante ni moom lañu tegal newul lu may jikko Cheikh Ahmadou Bamba jikko Xaadim Rasul tax na loolu tey ndaw ñi koo si gis tey jii yaakaaram moo di jub sell tegu si yoonu murit muy yoonu siraatal mustaqiim loolu lañ leen indiloon tey jii nii si benn découverte bu ndaw fii nii si Touba Mbacké ngeen àndoon si Ifada TV ak toute l'équipe lazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما